Et l'oxygène, il y a un gaz carbone, non la garab tam di def. Waye nak buy tabaxu pour mu mag da fay aajo carbone bi ni di sanni mom muy sanni oxygène ni diko jël motax mag ni di téréné bu gundé bu teud ci ron garab ndax du jomb li mu soxla ci oxygène amoko mu jëlala sa boss bo joggé rek sa ciukel di la tige pituitaire da fay mout mouti waxon nako fi daaw jaratul ma jaar ci bëggon na ci jaar pour li nga xamne moy défar xalé ak li yaq xalé li tax nit ki di téla mer li tax muy kaddi kaddi ñu da fay daano rap fekk du rap lool la tige pituitaire moy def lool fa la yalla jéngé doomi adam moy boîte noire ci avion avion bu daano fi bi 1 mois boko introjé mu wax la lan mo daanal avion bi nit ki nak bu déewon tank na bëggul ba jeex sey bo laajé ciukel gi mu waxal lako ciukel gogul la olof di tuddé terreur olof gattal ko na téré terreur olof gattal ko na téré doomi adama leppam fa lako yalla jeng ci suratu yasin naji alna fi anaqim aghlalan fahi ila asqan fa muqmahun moy sama dané bi ñew ci qul huwallahu ahad waxtu bi xajna ci betay han waaw lan la julli di julle luy japp we luy japp jant bi moy bu weer bi duggé japp digënté jant bi ak suuf ci japp weer bi moy bu suuf ci duggé digënté weer bi ak jant bi bé guddi lay xaw bé becc ak lay xaw ndeke bu garab di mag lamuy soxla ci leraayu jant becc ak bi wala ci misselu leer weer bi ndeke bu ko ñaké ben seconde rek limuy perte ci chlorophylle mi ngi doon 12240 ci toke bi ko wona magal li bu topante garab yeb de fan lañu jëm yonte yalla muhammad mu ne kon dem leen julli ngir yalla yeerum leen ñaan leen ko ya rabbi telal teggeli te chlorophylle yalla mi ngi wax ci yasin هو الذي جعل لكم من الشجر الاخضر نارا نينا سفر بي ماغال غرب مانكو ديف سي بي موت دو ماده خضرا خضرا موي فيمين بي اخضر موي ماسكلين بي ماسكلين اك فيمين تي عرب دا فا ام كوم نيمو امي تي فرانسي نغاني ان بريزيدان اون بريزيدانت عرب تام غاني رئيس رئيسه ndeka lolou ben garab bu nek limuy perte ci toke bu koy magal rek 12240 dina ko manke ci bu jant bi laqatu touti wala wer bi laqatu touti kon na ngeen gawantu ngeen jaamu yalla ngir yalla teggi lolou garab yi wey di nokki wat di mag ngeen di dagali def ay nek di def ay placard def ay sis di tok te yalla ci suratu yasin la wax li ci gëna yéme moy yasin mi ngi am ñett téméru mim ak juroom ben mim té ben mim bu nek 40 la 40 fois 306 mu jox la 12240 li alcorane la yalla na yalla fay yalla ya rab kon ñu may mamu dem ci tablu bi nenañ waxtu bi jeexna kon li ma bëggoon xaju fi waaye awa dama ci jaar jaar bu gaaw waxtu bi jeexul julli moo jot kon nee na waxtu julli moo jot waaye waxtu bi dënn bi ay 9h kon danaa mun a génne calendrier bi ñëpp gis ko budul woon yëngu yëngu suuf bi am ci Indonésie 6,5 degré yëngu na ko suuf si yëngu na ko budul woon loolu naa leen rek ba sàngam dañ tàmbale koor léegi ba may ñëw ci suba di jóge dëkk ba keroog aljuma weer baa ngi dem mooy 27e jour bi waaye mi ngi biiju biiju gu métti ndax mi ngi xàccoo diggante
planète bi ñu tuddé Vénus ak Soursi mi ngi seen digënté daw bi diib lool dañoo dem ba tollo diko xaccio muy daw diib bu metti li mom mo yëngal Soursi fa la ba ay témer témer dé ci kon li du xam xam bu jafagne du xam xam bu jafagne lool bo jàngé cosmologie awa yalla mel ci touti té lima fi ma koy génné ci alcorane la koy génné kenn du dem né lima la wax séance ci alcorane la koy génné dina génné calendrier wér bi génné calendrier jant bi calendrier bi len relier ma dal ko génné lepp bu djoumé rek bu ngén ni wowon cheikh modi bo jaga di astrophysicien yit da fay and ak man rek ay du and ak yeen mako kon cheikh ibrahim da ngay taxaw ci penku bi rek wa nodd kër bi dal di nodd ñu julli oyofal rakkay innati naka qul huwa allah ñu delluat ma gënne lool rek te yewé ko bëggol na joxe lu ëppali waye nak li la ma jamono may kon nodd ka lu jëlon nga nodd ñu julli gradin nañu xamne natu gu yalla la nañ ko jox waxto ma ni la ko bëgg nañ ko joxe non dafa am ko doon julli ci kanam sayyidna ali allah akbar assalamu alaykum mu nako acca demal nga julli wat mu julli allah akbar assalamu alaykum mu acca demal nga julli waji julli gu dal do mu pare sayyidna ali nako nak ak bi mo bax mu nako yalla nangul bi balé la nangul ndax balé la ko joxone bi yalla tax ma def ko kon na nodd kat bi nodd ni ko allah akbar allah akbar